مختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير ولا العين لسواي مدبرا بما لا سر يدوم دبرا ما توجه المكاري ليا باقنا باب ذكري ووليا أنا رديت واني رادي بلا مكاري ولا امرادي رد لغير جاتي سيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لغير جاتي لعين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وسفت نبي توفيق واجن قاد إلام هدق ديالي مال بيام بدل لي اليوم برب الخيب أغاسني ممن خلى وخيب لا يتوجه لنبي متيب أني من مكاري وتعب سعادتي بغير ما كتبت وكوني رب الخديم قسبا سكر لي ميسر الأثير مختار لي بلا مثير يا فاضلا فضل الخلاق يا من بي فارقني الإملاق وجدتك اليوم ولي رزاق كان بما تنبي الأرزاق ما جاني ما بي نفاق أني ما وجاني النفاق ردت لما دان الوفاق بمن بي تنالت الآفاق جاردا والفوز والإنتاق بك كما بك الإنفاق بك توينا ما لا نساق صلى عليك الأكرم الخلاق إذا كتبت تسعة الباقي وسبت ملائكة باقي لسان ذكري وسكري رافقا للعرش والكرسي نورا وافقا لبي منورا بنور الوهي وقاد لخير العلوم المهيم أنه والعروض والبيان لي شربت ولي بها عيام هربا من كتابة المدحور وبحروف تتغنى الحور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki taalibe yi fi daje yépp muy ñi woote ak ñi leen wuy maa ngi leen di nuyu yéen ñépp di jiital ci nuyoo bi Serigne Moustapha Souré mi nga xam ne tey barab bii barabama ndax barabu Serigne Modou Moustapha Mbacké la te lañ ca am la ca am nu waxtaan ak moom ci fa nu war a mën a daje mu jox nu barab bii kon loolu mu wax ni xasida yi delluwaat nañ seen kër toog fa mooy lii kon maa ngi lay nuyu te di la sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci dimbali gone yi ci seen pas-pas bi nga xam ne am nañ ko parce que yéene liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi nga jàppale leen te bu ñu amul woon barab bu mel nii it pas-pas ba mën na faa nekk waaye daje gu rafete nii du fa am kon ñu ngi lay sant bu baax sant gu ban sëkk te di la xamal ne la la faloon foo léegu la ku la faloon sa maam foo léegu la tey da nga dem ba xam ne ab daanu xata la ko wax waaw na nga xam ne foo koogoo ndax ka la faloon foo léegu la muy sa maam danañ ko gisee it insha allah bu loolu wéyee maa ngi nuyu Serigne Lamine mi nga xam ne yéen ñaar dëgg la moo di sab sang waaye kenn mënta lijjanti seen diggante kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la sant bu baax ci yitte yi nga xam ne am nga ko ci taalibe yi muy ñii
di jàng xasaayid yi dajaloo fii tey ak ñi nga xam ne ci dëkk bi lañu nekk tey taalibe waxtu ma ne itam yaa ngi laxasaayu di leen jàppale ci anam yu ne di leen wéttali bu baax a baax ndax buñ la xoolee rek gën a sawar ca lañu nekk ndax dañuy jàpp ne Serigne Touba ngi fi kon ñu ngi lay sant te di la ñaanal sunu borom yàlla na la may fan wu gudd ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam fii ci Thiès ak fudul Thiès nga am ko li nga ko bëggee. Serigne Mbacke Fall maa ngi lay nuyu yaa fi taxawal Cheikh Ibrahima Fall sa maam ju tedd ja noo ngi lay nuyu te di la sant bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko fii tey te bis la boo xam ne maa ngi jàpp ne sëñ Touba bu feeñoon ci saa yi faw mu te mu nekk Sénégal faw mu ñëw ci bis bi loolu moom séentu naa ko kon képp koo xam ne kii ñëw nga ci bis bi na nga rafet njort bu baax a baax ci sa bopp ndax am na loo xam ne lii du jar wax waaye luy tax ngeen gën a am dina confiance la ci li ngeen nekk moo tax ma di ko tudd man nekk naa di jàng Jazbu ci got ci kër Cheikh Saliou Mbacke may jàng ba yàgg ma sëgg nii siggi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog nii Serigne Touba mi ngi toog nii ma ne bëreet fab montar bi fi nekkoon ndax musuma bari sax yëfi gone ma fab montar bi ak yëpp dindi sama poose yi ak yëpp ne buuru ñoo gis lii ña ngay ree nag bu baax a baax ba ma tegee loolu bu yëkkati sëggaat nii siggi gisuma leen loolu yi bi ma demee njurul Serigne Saliou si yoroon naa ko fii ci daara ji di ko jàngal waaye bokk na ci doomi Serigne Malick Basin si la di borom alxuraan bi kawe alluwaamit mat na fépp Serigne bii noonu la ko defoon ma ñëw njurul Serigne Saliou ne ma bii que dama doon waxtaan ak Serigne Saliou mu ne ma Saliou Touré day foofee mu àgg Jazbu ko fa yóbbu te booba yëguma woon ne moom xawma woon ne moom xam na ne maa ngi jàng Jazbu njàng moom mi ma doon jàng Jazbu borom feeñuwaat na ma muy Xaadimul Mustafa te ku ko fenal te sabara nga jëm yàlla mën laa te ku ragal sawara la kon ngeen xam ne li may wax lu wér la am benn bis ma gis ko gisee mu leer mu ne ma yàq wi nga xam ne ñu ngi koy yàq ci Jazbu de dama bëggoon nga dindil ma ko te jamono ji gisuma ku ma ko fi mën a dindil ku dul yow nañu bàyyi fiihi asa rabbul wara nañ ko fiihi asa rabbul wara nañ koy bàyyi nañuy wax fiihi asa rabbal wara bil fathati la bi dammi daal di ko wax noonu ne nañ koy def masque ak yet du lom te yaakaar na ci lool nañ ko wax waaye booba yi fi yoon wi toll ak fi sama ngoone toll yi bu ma ko waxee mën na maa andi jéeye ak day woote te li ma gën a bañ day woote ndax du ma woote mukk ci àdduna ndax ki may woo ñépp a ko gis kon lu ma ciy woo man Sëñ Tuubaa laay woote ñépp a ko gis leneen lu man di doon te nëbbu soxlawuma ko Sëñ Tuubaa mi ne fàng rekk laa soxla kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci njàng mi nga xam ne nekk ngeen ci muy xasida yi kët kawe na lool wax naa ko fi ay yoon waaye lu kawe la wax nañ ne sëriñ bi am na benn bis ba mu ne sama borom dama ne li nga daj alxuraan waroon na laa tudd waaye alxuraan da laa jëkk a feeñ moo tax tudd la. ว waaye la koy wóot la koy wóotu  la koy wóotu  mooy alxuraan                                                           waaye la koy wóot la koy wóotu
moo di saa booy bind aras dana nekk di jaay ba kër sa xalimay àgg ndax ñu dabaatalal ko li la alxuraan waroon a tudd te tudd la arasit di jaay saa boo jëlee sa xalima kon sëñ Tuubaa noonu yi la mel noonu yi la rëye ci fépp biir ak bitti noonu la mel noonu la mel fi boroomam noonu la mel fi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu baax lu ne it bëgg na sëñ Tuubaa loo gis mu teet sëñ Tuubaa baax ga des na waaye képp koo xam ne kii yàlla rek mooy sa itte Rasulullah di sa itte faaw sëñ Tuubaa doon sa itte ndax moom daa génn foofu manees naa tuumaal ku ne ba mu des sëñ Tuubaa ndax alal lees mën a tuumaale nit wala daraja yaar yooyu bëgg ci woon dara kon sëñ Tuubaa moom liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey na ngeen ci sant bu baax am na la ma leen waxoon nit ba tey mi ngi dox ndax bis bu ci bakkan tàbbee mu demu yoonam li feeg nag yéen a ngi def ngir jëmmam jëf mu ànd ak yéen ca def ko saa bu bakkan ñëwee mu demu yoonam ndax dafay jóge xaatimatul munaajaat mi ngi moom nee na 4 téeméeri at dinaa ko fi am moo lu ngeen di tudde keneen di tudd doom di tudd taalibe te lépp kenn leen defar te kenn ki ne maa ngi seen biir moo tee ngeen ko tudd am déet te nun gis nañu tariqa yoo xam ne yii ñoo jiitu sëriñ bi nee na masaayixi sayiduna Jilaani wa sosaliyu Ahmadu Tijaani ñett yi tariqa yi jëfandikoo ne ko ci ndigalal boromam ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon tariqa yooyu bu ci kenn dal bu ci dal nee nga sëñ Tuubaa jaar na ci lu woyof te sëñ Tuubaa du jaar ci lu woyof loolu na ngeen ko xam bu baax a baax te it nu gis ne tariqa yooyu xutbu samaan bi ne feeñ na ci seen biir waaye ñu mësuñoo gis xutbu samaan bu ñu yóbbu ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala Cheikh Abdul Hasan Saasali wala Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu te nun téeméer bu mat lay door a am waaye koo gis jàpp na keneen koo xam ne jàpp na ne sëñ Tuubaa gënu kon ko teg murit boo gis jébbalu na ci koo xam ne jàpp na ne amul soxla ci sëñ Tuubaa am de ca lan toll kon fu ñu jëm ku mel ni sëñ Tuubaa moo dul am mësta am te du am mësta am te du am gannaaw foofee la toll nanu ko wéetalaat ci tariixaam bii bañ caa jox benn kenn ab cër ku dul moom tariixaam bii moo ko yoral boppam ku ko neex rekk la koy jox comme ko jox neex ca nopp alxayru fi maxtaaru wal muxtaaru laa fi lazi nufusukum faxtaaru na ngeen xam loolu yi te jàpp ko bu wér te bennoo nun taalibe yi ci bëggante te jàppante ku tane sa morom dee ko dimbali ca lan ko tane moo xam àlluwa la moo xam mbirum àdduna la moo xam lu man di doon rek dimbali sa morom taalibe ma nga tane ci nangam loolee nan ca sax nun ñépp buñ ko defee liñ bëgg lépp danañ ko am tey danañ ko am ëllëg liggéey bii wóor na ma ne kenn liggéeyalu Sëriñ Tuubaa liggéey bu gën a rëy bii ci moom ndax gannaaw xasida gi isaa katabtu tasaarsul baaxi wa sabaxat malaayika tibaax bu ma bindee aras di jaay malaayika yi naa subhaanallah subhaanallah lu gën a rëy loolu feneen fu mu wax loolu mënul ci xasaay yi waxu ko ciy tool am de waxu ko ci keppenn ci xasaay yi la ko wax kon lii nga xam ne bunt bi ubbi ngeen ko na ngeen ko jëme kanam te it bëreeg bakkan ñaar te leen jafe na saytaane ak bakkan te saytaane bala nga ko mën a dàq sa bakkan li feeg bakkan a ngi am bëgg dara tëwëgu saytaane
yàlla bala nga ca am dara dootoo bëgg dara saa boo bëggee dara bàyyi nga fa yàlla ba ci Sidna Ali radiyallahu anhu daana wax ne na ngeen ma wattal jaamu yàlla commerce ñu ne ko luy jaamu yàlla commerce mu ne di jaamu yàlla ngir bëgg a dem àjjana mu ne boo ca sartee àjjana da ngay jula ak julakat la da ngay jaamu yàlla ngir li la war sa diggante moom bu la doon lakk it bul am soxla ca lakk ga amal soxla ca yow jaamu doon koy jaamu boo bëggee àjjana génne nañ la boo ragalee sawara génne lañ la defal na malayka rek di sàbbaa ci moom guddeeg bëccëg di sujjóot guddeeg bëccëg te amuñu soxla ci ku leen ne waaw góor loole faw nu yor jikko jooju suñ diggante ak Serigne Touba jikko jooju ak képp koo xam ne kii yaa ngi xeñtu Serigne Touba loolu yi nun ñëpp nan ca sax te bàyyi wax bu bari bi ak diisoo bu bari bi ak cëbër yu bari bi waaye xaadimal Mustafa dimbali leen ma ngir yàlla wéetal ko kenn la de moo defar doom moo defaru taalibe am déet ki defar doom defaru taalibe nees ko wéetal mooma de koo defe ne mooma du mooma fii la bàyyi woon ñëpp noonu lislaam bu rëy jàpp muy Touba noonu Sénégal bu rëy jàpp ko muy Touba ñu téye ko juróom-ñetti at ci abri luñ ko tegul amut te mësta wax ngir yàlla ñu delloosi ko fii nit ñi daw wuti ñu yóbbu ko Mauritanie def ko résidence waaye juróomi at waa Sénégal dagg wuti ko ñu andiwaat ko ci yéen adduna sépp dagg wuti ko ndax buñ nekkee Jolof mu ne duñ am lu leen te yóbbu loola soo ñëpp da wuti ko mu andiwaat ko njaareem def ko fa fukki at ak juróom njaal benn ko ba ni mu demee bët bu set dañuy seet nangam yi ko war a siyaat nuyu la ca des ñu bañ ay ñetti nit la ñuy jëkkee ñaari nit ak juróomi nit ak fukki nit ak yooyu ba ni muy demee bët bu set dañuy bind ne nangam moo ko war a seet kookii la jaar ku jarul kooku doo mel ni loolu mu ne man sàkk fi saadi kefal yu jarridi wa man yu jarri ba abi taqarru képp koo xam ne am na sikki sàkk ci sama mbir na dem lañ ma teg ñu teg ko ba xam dana dellu si foofu mooy seen Tuuba ñun ñëpp nañu góorgóorlu laxasaay te dooni taalibe kooku bu dee fecc moom lees war a fecc bu dee tàcc mooy borom tàcc mooy borom lépp te loolee bëgg ca lenn ana lu mu bëgg yàlla yonent liman bi xubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddata wa xayla Serigne Touba ngóor dellu ne xaddi bi xayatan li rijli mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba sallallahu alayhi wa sallam bu naree teg tànkam ci suuf naa tëdd tànkam bale mu teg ko ci sama lem bu ko naaj tànk bu ko dégg jam bu ko jiit fet bu ko jaan mat lu ko nar a def rek naa tege loolu na ko def ci sama jëmm ji te bañ a àgg ci jëmmam ji kooki muy sëñ Tuubaa yëmul ak dara te dara du yam ak moom ku ne na góorgóorlu yoon bii nga dellu si waat sëñ Tuubaa ci sa bopp wax ji kat xaw naa bari waaye mooma de moo jëf de ku jëf ma di leen laaj ku jëf ku dul moom moo jëf de lu waay yor ak kër ga lu mu xumb xaadim yaari tur wu mu fekkoon ñu tudde ko yaar la tànnal boppam abdullahi jaamu yàlla wa xadima rasulillahi ak surgab yonent nan ko royit noonu ndax noonu koy léeg-léeg nga bokkaale ko yàlla te du ko doon jaman ci xasida yi kuy gëstu la gëstu naa diir bu yàgg waaye musumaa gis fu mu ñaanee rasulullah sun borom da koy taw ne may ma ci dara jaam
saa bu ko mayee mu ne ko jërëjëf may nga ma ci dara jàmm sant naa waaye bu doon tàllal sallallahu alayhi wa sallam ne ko may ma sun borom ne ko ndeke gis nga ku la mën a jëriñ ku dul ma nanu wattani ko bokkaale yàlla nan ko daw bu baax a baax bu kenn bokkaale yàlla lu coow di bari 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 yàlla la ñuy jaam teg na loxo Sëñ Tuuba jaax kon nanu sax ci looli lii joxe ndigal du tax mu mel nii jëfe ndigal mooy tax mu mel nii bi ma ci joxee ndigal bu ngeen bañoon lii du fi am te manoon ngeen a illaalu sun magum taalibe la gënunu waaye dañuy fonto sëñ Saliou wa nga fee diwa nga fee diwa nga fee ku tarde looloo la tarde dëgg la ñoo na gën waaye ci lan gis na nañu Abdoulaye sëñ Njaga Sene mi dëkk fii yoon ci Ndoye dem Touba jamono boobu sëñ Fallu mu ne ko téere bu ma daa wàqala kat dafa jeex dafa xar mu bëgg ku ma saraxu ko mu génne benn jox ko sëñ Njaga di ko sant ba gi sëñ Abdu ne ko sëñ Njaga bala ngaa sant ci kenn laaj ko bëggam mu ne ko Mbàkke tuub naa luy sa bëgg mu ne ko dama bëgg yow man xayam bu ma bokk ca taalibe yi te bañ a bokk ca doom yi kon ab taalibe bu mu yëg boppam waaye bu mu bokkaale nii nga xam ne bokkaale yàlla dana lor taalibe yi bokk nun murid yi bokkaale Sëñ Tuuba ak kenn yi dana lor ndax kenn koo gis loo ca gis lu mu rëy xadima ko moo fa dafa woon seex bu mag a mag du ma tudd na seex bu mag boo xam ne bi am na lu sëñ bi doon santaane mu xaw ci amee ne maanaam bu ma naree def loolu day yàlla naa dem sawara ba mu kerte ba ga sëñ bi ne ko sawara de boo ci muccee ànd ak mën a te waaye boo andu woon ak man sàbbi te mu ne kamit ci biir dongam ci lépp a ngi rëy kër gaa ngi rëy bu fii mu ne kër gaa ngi rëy waaye loolu la ko sëñ bi tontu naka sawara moom moom nga naan yàlla naa ca dem de boo ca muccee man mii ngay waxal maa tax nga mucc te ne kon boo andi loolu man da nga ca dem kon jëmma ngoog ñoo xam ne ji fan ko war a teg ko ko fa teg jëlale naa ngay mucc waaye da ngay musle fii mu ne mi ngi siiw ne ku ñëw sama kër ñee nga naa dañ maa joxi tub ñee nga naa naa ku ñëw sama kër bu ma ñaane Sëñ Tuubaa la bokkaali wut ak kenn ay saaga sax bu ma ko doon def di ko teg di ko jox nit ñuy naan ñuy gis njariñ te loola it dama bëgg ngeen xam ne duma kuy woote baati damay ko bëgg Sëñ Tuubaa te jàpp ne Sëñ Tuubaa mën na lu ne loola képp ma di ko bëgg nag di ko woo ci lu ma yitteel ma woo ko dem leen defe ñu ma def ñu ngi jégalu baax mbooloo mi ñu ngi tuub dama bëgg ñëpp jariñu tey ñëpp laa bëgg ñu jariñu sëñ bi nag ñuy dimbali ba li ñuy bëgg a dajale di la ko jox ñu ngi lay ñaan nga nungul ñu ko tàbbal ñu ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga nekk maa ngi ñëw may leen ma tuuti bala ngeen ñëw ndax damay bañ ngeen sorko ndax daa am fu mu jëm te lii muy waaj a wax sëñ Lamine mii laa ko defal sëñ Moustapha Sorong mii laa ko defal sëñ Mame Cheikh Fall mii laa ko defal sëñ Soxna Bissar ñun ñëpp ñoom laa ko defal kenn ku ne xam ne ni sëriñ si war nañ koo neexal waaye dongo it war nañ koo neexal ndax bépp sëriñ bu mu mën a doon bu sab taalibe taxoo ak moom bu la loola sab taalibe sori taxoo gi mu taxoo moom dina tax la nga waroon def ci moom def na ko ci moom ba bu ñëwee te ñu gën a jàmbaar sa kër wala ñu taxoo moom kër gañ nekk ñoo fa man ñoo fa gën a jub ñoo fa gën a tegu ci yoon fii li may laaj daa ko tam ñoom la tàmbalee laajal dong ngay soog a ñëw
doon kenn ku ne xam ne dañ fa demoon seetaan ñu fay fekk mu ñuy karkaral di ñu ëral bay nit ñi ci kër Sëñ Tuubaa di ñu naxtaan di ñu dimbali bañ tegu ci yoonu njariñ kon nag tey jii mun ñu koo fay xorom si moom mun ñu delloo naar bi xoromam waaye ñu njëg ñu xorom si naar bi moo soxal xorom si léegi li ñuy def ne laajuñu xorom si maanaam jéemuñu ko delloo xorom jéemuñu koo fay jéemuñu def leen dama bëgg kenn ku ne maanaam addiya joo xam ne ñun suñu xaadim ñu ngi ko doon waaj di ko waaye lépp luñ natt rek xeeb ñu bëgg nag ñëpp dimbaluñu ci mu doon loo xam ne buñ ko jox ci kanamam buñ ko koy jox léegi mu joxaat waaye mën ñu ko teg sama loxo dinaa fexe ba yóbbu ko fa mu nekk teg ko ci loxo dañuy tari lii dañuy tari kilifa teral ko ku ñëw ci ful mu teral jataay biñu dem ba ci dem kër ma daalo ñëpp la teral ngir jëmm Sëriñ Tuubaa tey jii nag sëñ bi teral nga ji yaa ko moom yow la ñuy teral nit ñëpp ñëw xanaa kuy conférence sax war nañ koo fay nit ñëpp ñëw nit ñëpp ñëw na bari te kenn ku ne nanga ci fas li nga bëgg lépp Sëriñ Tuubaa dina la ko defal nañ ko jokkalante bu leen ko yàkkamti na kii yi di ñëw rek suñu ñu ngi jógul na ñëpp yegg suuf di ko jokkalante lii moom sëñ Ibrahima ko mën nañ ñee na ñëpp indi kii na sas du fi xaj ñi ca biir ak soxna yi nañ ko jokkalante te bañ ko yàkkamti dee leen jottali rek te bañ a ñëw dee leen jottali te mu yegg si ay millions lañu soxla nga naan 100 000 na ñëw ñu ngi jégalu kilifa yi bu baax de dañoo bëgg jëriñu rek ñëwal jégalu jërëjëf na ñëw rek jëru yàkkamti de na ñëw rek léegi nag ñëpp yegg suuf kon sëriñ bi daa am luñ bëgg te mën ñu koo ñàkk lii nii daa am luñ ciy jënd ndax ñaan baax na lool waaye jënd da koo gën a wóor nañu ne xamunu amunu mënunu sëriñ bi moo xam moo am moo man nan xamal amal na mënal na jërëjëf kon nag may dama bëgg dinaa leen ko ci sant man sama tarbiya mooy jàngale moom laa doon def ci kër Cheikh Saliou Mbacké nekk na ma bëgg it tere ba muy indi fii ñeent fukki taalibe la ma boole ne ma del jàngale boole ma ak Cheikh Aan léegi dem naa ba daara ji 200 yi war naa tegal nit mus faa joxe doom ba ab doyam sax ma laaj ko saabu bu ñuy fóoti sax bi ñu ko laaj waxatuma laa weer kaamil yu bari ñu ko fiy bind am nañ ma bëgg lii na ngeen dem defalal ma ko cere yéen waa daayira bi ma jox ko doom jërëjëf loolu dama wóor ni bu amee ku ne la bëgg sama borom dana ko defal ci barke Sëñ Tuubaa kon maa ngi leen di sant bu baax na ngeen xam ne suñ borom du tas yaakaar mukk ku ànd ak moom nag man ngaa dem sa yaakaar ndax boo defee loo xam ne kenn waru koo yaakaar yaa yàqal sa bopp waaye Sëñ Tuubaa nag ku ànd ak moom te tegee ci yoon loo bëgg danga koy gën di am Cheikh Ibra Fall mu toog ba mu nee bëri ànd ak sëñ bi ndax dellu na gannaaw ca fa mu fekkoon sëñ bi delluwul gannaaw ci te wóor na ma ne jàng ak jàngale mooy li ko gënal lépp moom muy Sëñ Tuuba Sëñ Saliou mi bu doon bëgg-bëgg Sëñ Tuuba moo tax daara yi mu doon ko bari ndax di wut di dàkk bëggu sëñ bi te sëñ bi loolu képp moo di bëggam kon nag maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax jërul ñu li ma wax dimbeeg dara
bu ngeen demee benn ngeen jëndi ko saako ceeb andi ko wala ngeen def ko téere andi ko ma jox ko jàngkat yi Sëriñ Tuubaa yee ma yor ca daara ji bu boobaa it ku ca def bu ndéwén buñ fi tale dana xam ne liggéeyal na ku mat a liggéeyal muy Sëriñ Tuubaa waaw dana xam man mënuma dara waaye sëñ bi moom mën na dara maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ku fi jóge na takkaat ak deram bu dëgg der gi nag waxuma der gi nga xam ne danga koy takk der gi sax boo ko takkee bu baax xiif du la yomb baax la it ci niti tasu der gi ndax di laxasaay na lañ daaw waaye li nga xam ne ku ne na ca sax Sëñ Tuubaa moom bu ko kenn yamaleeg dara Sëñ Tuubaa bu ko kenn yamaleeg dara parce que maa fekke waxtaan boo xam ne am na ko ca wax kooka sax ci man la féete nee na waaye teewul Sëñ Tuubaa ku ko jàppee yàlla man nga caa bañ a loroo ku ne du yàlla man nga caa loroo xanaa loolu di neexut a xam ku ko jàppee yàlla ku ne du yàlla it man nga caa loroo ndax fi ko sa borom teg Rasuul lay teg ko fa maqaam moo ko jox ñu békkee ba tax na mën nañ laa bañ a may ca lor ne du yàlla nga koo xeeb te bu boobaa sa borom dana jóg Rasuul lay dana jóg te boo ko tàmbalee xeeb rek ñu jóg ndax boo doxee tuuti xam ne xeeb nga piis du xeeb moom du jóg ñooy jóg kon nag jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liggéey bi mi ngi nii lii de coono bu mu am lii la sàbbaa ci boroomam julli ci yonent bi ñaan suñ boroom ak a jéggulu mooy xasaay ji loolu yi nag boo demee mooy alxuraan wax nañ ne Cheikh Ibra mas naa toog ci njëriñ am ku ko romb yoru xasida mu ne ko ma gis mu jag mu di ko xool baag mu ne moo ko alxuraan ni lépp ca sa borom lañ jógee te lii mujj ñëw jam foofu sëñ Moussa Alima nee na ma sëriñ bi bind na la ku mbind ne ko bu ko gis te da ko jox këy ne ko bind ko te bu ko gis nee na waxtu timis laa ko doon jox sëñ bi ma ñëwee fekk na Seex Ibra buuf ne nee na sëñ bi daal di nit ñi ci kii ne indi nga xam ne Seex Ibra gisul keneen ku fi nekk gisul nee na ma borxal ko mu ne ma mbaa gisoo ko ma ne ko déedéet te moo ko doon bind ba mu jógee nee na Seex Ibra ne ma Moussa gisoo li nga doon bind nee na ma ne ko déedéet mu ne tekk baag mu ne waaw bindkat bi ak ki koy bind loolu ñoom ñooy lan mu ne ko yow mi laaj ndax dane ma mbaa gisoo ko yow mi laaj mbind yow yaay kan yow mi laaj mbind yaay kan ndax nee na sëñ bi tudd dane mbaa gisoo ba yàgg ma ne tekk ba yàgg ma ne te sëñ Tuubaa ak bind katam bi nee na mu nopp ma nopp kon nag jërë ngeen jëf waaw na ngeen góorgóorlu rek nekk ci xasaay yi tey jàng tey pëti ku liggéey adduna ma faaw nag ñu liggéey defar ko faaw ñu liggéey defar waaye lii ngeen lii ba mu ne yuusilu xatti man ahabba lil ilah ba mu ko waxee demal ci xasi jàng ci xasaay bi ba mu ne yabuuqu taalibi ya sayxa tarbiya bila tafaqulin wa sayxa tarqiya xanaa da ngeen a gëmul loolu te nee na sëriñu tarbiya ak tarqiya yi gën a rëy samay xasida ko gën a gaaw ci yóbbu nit ci borom yoon waa ngi nii lii du Saliou Touré du yéen yàlla lépp luy yëkkati Sëñ Tuubaa sama borom ànd na mooy lii ma leen wax ku ne yàlla la man ngaa bañ a jariñu ca loola dañ cey bég rek
waaye xam nañ ne ab daanukat la ku ne du yàlla ñu daane la ndax dañoo xam ne ab kontarkat la jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba dinaa leen daanu kër gi nag ñëw na bu ma gisatee am mbàkke mbàkke nangu fee dugal dara dañuy nangu li ngeen yor de buñ fee indi nag de dañuy nangu li ngeen yor de waaw te dañ koy nangu de dañ koy nangu de buñ leen indilee te gàntu leen te jox leen ñu dem waaye buñ fi ñëwee de di leen rayali nag ngeen defe ne yéen a ci nekk baax dañuy naxe de waaw déedéet bu mu demagul ñun dañoo lott bañ ñuy jàppale léegi nañ wax ak moom mu dimbali ñu ba bañ mën ko defal suñu bopp sëñ bi mënu ko dema noonu mani maanaam dañ koo tële bañ ñu ci jàppale léegi nag yow dogal ñu fii boo liggéey ñu mën ko ba dina ko yëpp léegi mani maanaam ñu am kàttan gi ba boo liggéey ñu mën di ko def ba muy des bañ di leen ko yëpp dogal ñu loolu fii léegi loolu yi mooy am ay ca na kuréel gi waaj